bari mais fii dafa nooy man Papa Sow xoolal xam nga dagg wér na sama fii xam nga bokkut ak fii barki Seydouna Mohamed mais dama taxaw nekk kii bu si tey rek sax du ko daan xanaa ma bañ a ñëw si stade mais bu ma ñëwee man jàkkaarloo Papa Sow ak teg yàlla suñu diggante ba pare mu tooñ ma ba pare mu tourné ñëw CNG fii baalu ñëpp ne ma yaay baalu mais xeetu bëre bi mais gi bëri bi dinaa si ñëw xoolal ñëpp dañ ma wax loolu waxuma parce que boobu am na sama tooñ mais lii yow laa koy wax dama ne la Papa Sow dafa ma tooñ ba ma xam ne dafa ma tooñ muy xool si internet bi di gis may saaga te man musuma nekk si lenn lu ma sax lu ma nit loo xam ne damay dépassé bu lii jeexee du ma siggi xool ni man du ma sax kiwee laa mais du ma sax ñëwee ma sax barki Seexul Xadim moo tax amaana sax ñuy forcé di demee nu ne ndax moom daf ñu doyloo mais nit ñi nañuy bàyyi xel imagine tey yàlla tere bu leneen amoon man fan laa jëm mais xam naa ne bu Siteu indee beeke si stade bi Papa Sow du ko daan waaw ñu ngi koy ñaanal nag suñu grand Papa Sow ba mu dalee tax ngemb ba léegi barki Seexul Xadim tey rek laa ko faral ku mu mës a bëreel moom laa faral gis naa benn instant mi ngi taxaw fële di la tàllal loxo parce que dama ne ko Papa Sow ñëw naa xëy na moom boobu sax dégguma ndax CNG dama ñëw Père Birane ma Papa Sow woo na la woo na ko ay yoon di ma ñaanal moo tax ma xamal ko ne comme ni ma doon ñaanal Papa ñëw naa voilà lamb la tey lamb ju métti lañ doon bëree mais xeetu jële bi tey bett na loolu bett na bettuma seetaan ak open presse bi samay interview dama taxaw ne si kàttanu yàlla yàlla na Siteu bëreeg Papa Sow yàlla bu ñu xeex te Siteu dafa ma defal loolu ndax bañ ne suuru open presse bi ñoo ànd jóge jël waaw man nee naa la tasewuma ak sama mbër ay répétition ak ay lamb man sama mbër buy lamb ba mu des benn nit mu dam fa mu yaakaar maak moom ñoo fay ne ak mbër yi mu yaakaar man rek maa fay toll ñi si des ñëpp ay borom doole la ñuy doon kon kooku am na lu ñuy dund ñuy sant jàmm gën gi yëpp di wax benn affaire ak lu lamb ak lu lamb nañ fàttaliku suñu xarit Jibi Ama si lamb la nekkoon di si dox yaa may dégg ñu ngi tëdd jëmmi Serigne Sall nañ ko fàttaliku ak lu lamb yëpp ñu dajaloo promoteur yi mbëri yëpp ñu dajale ay millions yu bari faj ko barke Sëñ Touba loolu moom du ndam li neex du ma ko fàtte ndax dama ko bàyyi sama xel. mais xel tuuti nga bëri moom tey tuuti nga tëggal tey yaa ñuy moom laa daf Papa Sow di neex lu di kontaan ma indi ndigal seex ndigal si ta xam talu fekk ko fa du ma ko daal. léegi fan la jëm non fi ñu jëm mooy jàmm gën kër ga lañ jëm jàmm gën. booy sama booy. très bien mais fi ma wax moom Siteu fi ma ne fi ñu toll affaire yi du Papa. alhamdulilah. du Papa du keneen. te si ay nag dafa am loo xamante ne maanaam waxtu bi dafa jot. bu fan. da nga war a yokk doole bu bëri. yokk kattan bu bëri. question de Papa da nga war a yokk doole bu bëri yokk kattan bu bëri ba pare yokk sañ-sañ. mais. très bien mais fi ma wax moom Siteu fi ma ne fi ñu toll affaire yi du Papa. alhamdulilah. du Papa du keneen. te si ay nag dafa am loo xamante ne maanaam waxtu bi dafa jot. bu fan. da nga war a yokk doole bu bëri. yokk kattan bu bëri. question de Papa da nga war a yokk doole bu bëri yokk kattan bu bëri ba pare yokk sañ-sañ. mais. dama dem sa loxo la nekkoon dama la dégg ne ma dañu may 500 000 wala may naa la ko. lamb ji yëngatu na de Siteu nee na dañ ko may 500 000 mu mayat ko Bécaye Siteu nee na lii rek am. Père. waaw man xoolal mbooloo bi ma toog. Père man xoolal man bëgguma lamb man bu doon man rek mais ñi ma toog te seen loxo jotul seen ginnaaw Père loolu sas la te yow Père xamoon ne waroon naa romb fii bu yàgg mais dañ maa yàgg a gaal. dama dem sa loxo la nekkoon dama la dégg ne ma dañu may 500 000 wala may naa la ko. lamb ji yëngatu na de Siteu nee na dañ ko may 500 000 mu mayat ko Bécaye Siteu nee na lii rek am. Père. waaw man xoolal mbooloo bi ma toog. Père man xoolal man bëgguma lamb man bu doon man rek mais ñi ma toog te seen loxo jotul seen ginnaaw Père loolu sas la te yow Père xamoon ne waroon naa romb fii bu yàgg mais dañ maa yàgg a gaal. di wax ne ministre bi mooy première fois mu sénat lamb moom yàlla ko fi yàlla doole parce que bëgg ci sport yàlla suñu borom jaale na ko si moom. Ndiaga sooxaale sam poos. yàlla na ko yàlla jàppale. amiin amiin di ngay wax ne nañu jàppale suñu sport parce que ñun ay jeunes lañu dëkk si banlieue suñu loxo suñu ginnaaw suñu yaay ñun lañu yaakaar kon tey ñun lan lañu. yaa gooy barke Serigne Bamba.
yàlla bu la góog daana di. di wax ne ministre bi mooy première fois mu sénat la moom yàlla ko fi yàlla doole. amiin bëgg ci sport yàlla suñu borom jaare na ko suñu Ndiaga sooxal sam poos. yàlla ko yàlla jàppale. amiin di ngay wax ne nañu jàppale suñu sport parce que ñun ay jeunes lañu dëgg si banlieue suñu loxo suñu ginnaaw suñu yaay ñun lañu yaakaar kon tey ñun lan lañu. yaa gooy barke Serigne Bamba. yàlla bu la góog daana di. Siteu bu la neexee damu Pikine nga damu Thiaroye nga damu Guédiawaye nga damu Tëngéej nga Siteu damu yaa ko moom waaw. xale yi ne Siteu nee nañu nga ñëw ci ñoom. Siteu bu la neexee damu Pikine nga damu Thiaroye nga damu Guédiawaye nga damu Tëngéej nga Siteu damu yaa ko moom waaw. xale yi ne Siteu nee nañu nga ñëw ci ñoom. dama dem sa loxo la nekkoon dama la dégg ne ma dañu may 500 000 wala may naa la ko. lamb ji yëngatu na de Siteu nee na dañ ko may 500 000 mu mayat ko Bécaye Siteu nee na lii rek am. Ben man xoolal mbooloo bi ma toog